jërë ngeen jëf waddati golo yomb na waaye xinniku ba mooy jafe coow ak mbambu yi ci rapport bu Cour des comptes bi ministre Mansour Faye nee na mënu ko noppiwaale mi ngi xëy fangaamu ci xët mu njëkk l'Observateur di fa wax li mu xalaat ci rapport bi nee na dara gënuta ñaaw dara gënuta metti fekk gor gu set wecc ñu yàqub deram di ko tuumaal ak tudd ci ay mbir yu tegewul fenn Mansour Faye gis ci yëf yi ay bukk yu sàngoo deru gaynde maanaam ay politiciens yu làqatu ci ginnaaw institution yi di fexeel ay nit ngir bëgg leen a yàqal waaye moom nee na conscience bu tranquille la àndal te daajam ba woon di Aliou Sow amul dara lu mu koy reproché moom Mansour Faye mu ne opération aide alimentaire yi ñu doon def ci jamonoy mbas mi ba ñu ca pare am na lu toll ci juróomi milliards yu ab ministère am delloo état bi ko président Macky Sall interpellé ci marché ceeb bi toll ci $2 milliards ak genn wàll la mu ko ca tontu wax na ko wàll Observateur waa Source A di ñu xamal ne bari na ci réew mi ay nit yoon teggi gët ginnaaw rapport bu Cour des comptes bi am na fukki nit ak ñaar yu waa Cour des comptes sàkku ci ministère de la justice ñi ubbi ci ñoom ay information judiciaire yéenekaay bi nañu bu ñu ko defee enquête leen gis na jalgati gi ñu leen di tuumal ñoo ko def ñaar rekk mën a am benn moo di ñu delloo xaalis bi ñu sàcc wala ñu dem ca kaso ba Walf Quotidien ak journal La Tribune bind ne Macky Sall sës rëkk ci miir bi la def lu mu bari ay pexe ki mathématique rapport bu Cour des comptes bi moom fu mu jaar lijjanti ko rapport bi mënut a bokk ak rapport yi ñu doon tegi tànk ak di ci tegi conc baa doon ko nëppal Le Quotidien gis ne kii di Macky Sall ci pression la nekk ne bari na ci réew mi ñu ko sikkim ngir bëgg a xam nan lay doxalee ci li waa Cour des comptes wax ne xaalisu fonds force Covid-19 bi bari na ci ñu sàkkal pexe député yu Yewwi Askan Wi yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi sàkku ci procureur bi mu autosaisiru ci rapport bi jóg jëlal ko boppam lijjantil ko boppam Sud Quotidien nañu càkkuteefu Yewwi Askan Wi yamu rekk ci loolee ne fekk si nañu waa Wallu ci li ñu waxoon mu di ñu delloo si haute cour de justice yóbbu fa ministre yi ñuy tuumal ci rapport Cour des comptes bi attee leen fa noppeek patt gi gouvernement Sénégal àndal ci coowal rapport Cour des comptes bi li ko waral jaaxal na journal bii di Direct News ba mu ñuy wax ne bi coow li tàmbalee ci réew mi ak léegi ñi fare ci opposition bi ak ñi fare ci société civile gi rek la ñuy dégg ñu ciy wax gouvernement bi kenn déggagul mu yee yàbbi ci te moo ne day lu jege juróom-ñetti ministère ak benn l'hôpital bu mag épinglé nañ leen ci rapport bi Alioune Tine borom Afrikajom Center Tribune nee nañu li mu bëgg nee na mooy bépp ministre bu ñuy tuumal ci rapport bi nga démissionné tekki sa ndombal tànk nu mu gën a gaawee ngir mën a may yoon mu defub liggéeyam ni mu waree ki war gaynde te xamagul fan la koy wàccee mooy waa ji di Zaki Lula Sow le témoigné nañu Abdoulaye Sylla borom Ecotra moo ko porté plainte yóbbu ko ca yoon di ko toppee ak njublang Vox Populi nañu xaalis bu toll ci juróomi milliards moom la Zaki Lula Sow dóor PDG bu Ecotra Abdoulaye Sylla Source A dañu wax ni mbir yi demee ak li indi coow li nee nañu dafa am benn banque bu Abdoulaye Sylla bëggoon a jënd ca Togo yëkkati juróomi milliards joxoon ko Zaki Sow mi newoon liquidateur ba ñu dem ba ca biir gouvernement bu Togo jël décision annulé njaayum banque bi au lieu waa ji di Zaki Lula Sow delloo Abdoulaye Sylla juróomi milliards am defu ko dafa jëlaat xaalis ba dugalaat ko ci beneen société ci lañ ko porté plainte waa dig jàpp ko yóbbul ko procureur bi doon nañ jéem a def sax médiation pénale waaye sottiwul ndax Abdoulaye Sylla mi ko plainte lañ mënutoon a jot léegi ko nañu moom Zaki Lula Sow bu amul ak ñaan dëgg ñaan gu foor a foor ca kaso ba la jëm ne démb ca kaaf bu tribunalum Dakar fa la yendu ginnaaw bi ca la am retour de parquet tey jii ca lay delluwaat ñu delluwaat ci l'Observateur xooli fa reportage bi mu def ci buntu Pikine ubbil yéenekaay bi buntu Pikine ba ñu xamoon L'Obs nee nañu wute na ak buntu Pikine yi léegi bandi yeeg wëyu yeeg saay-saay si fa la ñu jël tafukat yeeg sàcc yi ñooy ak ngoon gi bu ñu demee ba guddi agresseurs yi jël relève ba li ñu bëgg mooy yaatal champ de tir bi nga xamante ni mooy dalal entraînement parachutiste bu armée bi li ñu yàq nag buñ ko xayma ëpp na ci ay millions bu ñu sukkandikoo ci victime yi ñu déglu kenn ci ñoom madame Diop ci seen kàddu la wax ci micro Abdou Diouf Diagne. plus de 100 millions ñu daaneel ko nii saru avis du dara ñu daaneel sama bâtiment nii benn avis lañ ci bind arrêt d'escos xëy soo daaneel ko wow ñëw defuñ dara il veut même pas me prendre au téléphone te pourtant colonel bi xam naa ko personnellement je l'ai appelé ne ko xaaral ma ñëw ñu daaneel ko bâtiment de laaj naa ne sax ma récupérer sama quelques matériels ñu bañ daaneel lépp jot naa chômage ba dem ci commandant bi ba mu bindal ma ba ma dem ci di wut rendez-vous même pas 10 jours lañ ci bind arrêt d'escos wut naa bâtiment bi pendant 2 ans maa ngi koy tabax chaque jour ñu ñëw fi presque 100 millions ci bâtiment brique rouge BTC la tabaxay mon bâtiment de 500 mètres carrés que j'ai mis dedans légalement acquis à la mairie dem fay trésor ñu bindal ma une note ñi ma jaay ma fay leen ñoom ils sont venus là ñu waa militaires yi ñëw nañ fi dugg ci bâtiment bi génnaat ni ma fii bokk ci ñoom fan lañ defee parachute xam nga man su ma xamoon en tant que femme en tant que liggéeykat du ma jël 1 franc di ko ci suuf soo xam ne légalut waxtu ma may jël lu presque 100 millions di ko dugal ci bâtiment bu toll nii kenn bëggul ci wax ak man kenn ci ñoom mënul bu ko wax ak man te ci lay ko def benn par benn xam naa leen xanaa militaire du citoyen comme man moi je paie mes impôts damay liggéey légalement matin midi soir damay liggéey jigéen laaj sama jëkkër ji nekk ci ñu àndandoo matin chaque jour ñoo ngi fi nawet ak léegi nii la ñuy rombe tous les jours di dugg ci bâtiment bi rombuñu bu doon c'était pas légal boobu ba tey bi ma commencé fondation la ñuy ñëw arrêté kon du ma eggale ba fii formation kay lañ ko jot même pas 20 jours. Yewwi Askan Wi ñi moom ba léegi nag bàyyiwul waxi rapport bi li ñu bëgg nag mooy daal haute cour de justice daal di ka réactivé waat ba nga xamante ni daañu mën a teg loxo képp koo xamante ni sa loxo taq na ci mbir yi ñoom nag bëgg nañu premier ministre Amadou Ba dellu siwaat nu mu gën a gaawee ci assemblée
nationale ngir indi ay tontu ci seen laaj ndongoka. bu dee am na ay dossier luubal yoo xamante ni kii di njiitu réew mi moo ci tekk concam kii di président bu groupe parlementaire bu yeewi askan wi ni rapport cour des comptes bi ci mbas mi ku yabu nag daal di ko ciy kàccet ndax du ci bokk Birame Souleye Diop ni bépp autorité ci république bi boo xamante ni daal di lañ lay tudd nag ci bile rapport di nga wuy ji ci kanamu yoon mu dolli ci ni haute cour de justice mooy li ñu fas yéenee dekki laat. gis nga rapport cour des comptes yi ay dama cee teg sama tontu du fi am. Les députés peuvent être des juges. On a écrit au président de l'Assemblée nationale pour lui demander à ce que l'on choisisse les députés yi war a siéger au niveau de la haute cour de justice. Parce que les ministres bu ñu defee ay njombe et le président de la République ils sont redevables devant la haute cour de justice foofu lañ jëm ak ñoom. ministre bu ci tax bu ñu la dégloo ba noppi ba ñun ñu am la conviction certaine en tant que juge que lii nga def da nga wàcc yoon te amul naatable ndax ki bind wax c'est la cour des comptes. luubal mbuxum toje ak randal alalu askan wi Birame Souleye ni mooy li fi war a jeex te 2024 bu fi Macky Sall jugee ci la lépp di leer. depuis que le Sénégal daaj nañu bëgg a rey ci kaw Khalifa Sall daal lañ ne nañ bàyyi daaj bi dem jàppi l'ordinateur inch'Allah rabbi on va continuer à prendre les ordinateurs lu ñu door Khalifa Sall de manière injuste danañ ko xàcc fëgg leen ko ba ñu ñëw. waa groupe parlementaire yeewi askan wi daal dee tongal naka gouvernement bu Amadou Ba ñu ni premier ministre dafay dellusiwaat nag ci pencum ndawi réew mi ngir tontu ci seeni laaj jëm nag ci rapport cour des comptes bi lee. ministre yi ñu dañ ñu leen foofu dañu leen fa andiwaat li ñu intéressé mooy que la vérité se fasse jour. gouvernement dina ñëwaat dans le cadre de ces questions d'actualité le premier ministre il reviendra à l'Assemblée nationale dina fa ñëwaat. député yi yeewi askan wi ni la woon nag moo daal dee wonneeku fi mu toll nii ci biir assemblée nationale. jërëjëf Ndongo ministre ba woon di Pape Gorgui Ndong bokk ci APR yëkkati nay kàddu ci rapport cour des comptes bi moom nag nee na li mu bëgg mooy ñu teg ay daan ñi nga xam. doo rek wàllu football ak équipe nationale locale bu Sénégal di waajal championnat d'Afrique des nations bu ñu nar a amal ci weeru janvier bi fukki fan ak ñett lay daal di door foofule ca Algérie ci wàccaa gi nag ñoom suñu gaynde yooyu la ci njiitalu kii di Papa Thiaw di seen entraîneur ñu ngi doon amal jongante xaritoo ca Rabat seen digg ak ñii di waa Maroc nag moo leen daal di daan benn bal ci dara gannaaw ba match bi jeexee nag kii di Papa Thiaw daal dina yëkkati ay kàddu ci micro fédération sénégalaise bu football. tey jii lu ma mën a wax ci ñaari jongante yi ñu def fii di à l'extérieur benn bi ci Algérie benn bi fii ci Maroc di wax ni kontaan nañ ci parce que lu tax ñu kontaan ci parce que dina xool nañ ci tey joueurs yoo xam ne bokkuñu woon ci ñu jouer qualification bi xoolaale tamit suñu effectif tamit lan la mën a joxe tamit féliciter di wax joueurs yi vraiment bravo parce que wane nañ ay xar kanam yu baax a baax. di wax tamit match yi moom mooy loolu dañuy continuer mais mën nañ di tegloo mais duñu nduroo te xale yi yëpp wane nañ ci ay enseignement yu baax a baax et di wax ni tamit match yi ñu joué daf ñuy permettre tamit ñu tirer enseignement yi tamit teg ci tamit c'est ñaari match yi ñu joué continuer lii ñu ci tirer continuer pour mën a gën a yokk lu ñu liggéey bu ñu nekkee di ko def pour mën mieux améliorer wu davantage. En tout cas lu may wax mooy ñaari match yi baax na trop ci ñun parce que boo joué dëkk boo xam ne moom mooy organiser déjà compétition bii di ñëw boo xam ne dañ ko xam ci wàllu football muy Algérie ak kii di le Maroc tamit nga dem seen dëkk wane fa contenu yu mel nii tey jii nii mun nga am yaakaar te Maroc di boo xam ne équipe boo xam ne moo tegle ñaari yoon di gagné CHAN bi daal te ba pare nekk ci benn dynamique boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko ci dëkk bi ci wàllu football lu muy def. kooku moo di Papa Thiaw di entraîneur bu équipe nationale locale bu Sénégal di waajal li nga xam te ne moo di championnat d'Afrique des nations ñu koy amal ca Algérie yëf yi nag danañ ko daal di door fukki fan ak ñett ci weeru janvier Sénégal ci pàttali mu nga bokk poule ak République démocratique du Congo ak ñii di waa Côte d'Ivoire njëkkoon na am sax jongante xarito diggante ak Algérie ñi ki fan yi la weesu woon dañoo defoon match nul foofule ca Alger 2 buts partout jàppale nag équipe bi ñu ngi leen di xaaral ni Ndakaaru ñu koy tey ji laata ñuy amal geneen regroupement interne bu mujj laata ñu wutale kon bokk Algérie bu loolu weesoo ñu daal di waxtaane wàllu nawetaan ca Ndar zone 5 foofu nag ñu ngi doon amal seen final yëf yi nag ñu bëri ñoo ko daal di teewe kii di parrain bi di Ousmane Diallo noonu lay wuyoo yëkkati na ay kaddu ñaax jeunes yi ñu daal di kon bokk prôné li nga xam te ne moo di non violence ci stade yi ak itam fexe na ñu def ba réew mi gën a mën a développé wu ñu déglu ko ci micro Ousseynou Diop. mooy liggéey ñàkk jariñu jaamu yàlla teral suñuy waajur topp seeni tànk suñu mag ñi liñ ñu fi bàyyeel ñu sàmmanteeg loolu te ni lu ñoŋ lay doon ba ne foo làmb rek doo xool ne kii ci waaso bii la bokk kii ci gox bii la bokk waaye da ngay booleendoo lépp pour que mbir mi mun a demandoo ensemble
yokk ko ba nga xamante ni Sénégal fi mu tolloon démb ak barki démb du ñu mujjee puso gi mu réer suñu loxo su ma nee Sénégal waxee ko Ndar su ma nee Sénégal waxee ko Afrique waaye ñu xam ne ñun génération wu défi lañu ndax li ñu war dafa bëri ndax li ñu war a li nekk suñu digganteeg dëkk yi nga xamante ni dañoo jëm kanam dafa bëri donc ñun waruñoo am nelaw waruñoo tayal waruñoo yaafus dañoo war a nekk ci waar wi boo ku ànd ak loolu am jikko yu rafet nangoo jàng nangoo liggéey. ok loolu mooy tegtal li nga xamante ni parrain final zone 5 nawetaan ca Ndar ma ngi ko doon yëkkati ci ay kàddu di ñaax jeunes yi daal ñu jaamu yàlla fonk seeni waajur. jërëjëf Cheikh am na solo. RFM rajo askan wi. xibaari culture yi tey ñoo ne ci ak Barthélémy Ngom. mbokk yi ñu ngi leen di gërëm di leen dalal jàmm ci chronique culture bi ñuy tàmbale kook Omar Pène mi nga xamante ni yëkkati ne kàddu gannaaw prix d'excellence catégorique art bi nga xamante ni waa CEDEAO ñoo ko jox ngir rek rafetlu engagement am ci Afrique moom jiital super jamono nag nee na kontaan na lool ndax gis na ne li muy woy du rek Sénégal a koy déglu te di ci jàngat waaye Afrique gépp la nee na nag continent Afrique am na ay moyens yu ko war a mën a may mu dem ca kanam ñu teewlu. C'est mon pays, le Sénégal, qui a été honoré à travers ma modeste personne. man la ñu jox prix bi waaye dama jàpp ni Sénégal la ñu sargal liggéey rek moo ñu ko may liggéey bi ñu defal Afrique ndax suñu way yu bëri ci li koy jëmale kanam la jublu woon yée nit ñi ndax Afrique ñàkkul dara prix bi day wane ni ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax te bitim réew la ñu ko joxe ci kanamu fukk ak juróomi njiitu réew te suñu bos ci la bokkoon kàddu yi ma fa yëkkati nag day wane ni Afrique moo ma ñor clip bi ngeen teg léegi di Soweto maa ngi fàttaliku jamono jooju maa ngi dénoncé apartheid bi ma koy bind ñu ngi ma doon laaj waaye kuy Nelson Mandela kon gis ngeen ni Afrique rek la ñuy waxal. Voilà, nous portons la parole de tout un continent parce que moi je suis un afro-optimiste. Omar Pène mu ngi yëkkati li kàddu ci conférence de presse bu mu doon amal ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mu jëm rek ci juróom fukki at carrière musicale am yi muy màggal dana amit benn exposition ba nga xamante ni dafay retracer dundu ak œuvre yu Omar Pène niki ëllëg ci galerie nationale d'art fii ci Ndakaaru artiste bi di Omar Pène nee na it dana am benn tournée boo xamante ni dana ko def ci Sénégal gépp ci atum 2023 ñu wax ci livre bi nga xamante ni cardinal Théodore Adrien Sarr moo ko bind te ñu doon ko dédicacé ni ki démb livre bi nag ñu ngi ko titré Afrique lève-toi et marche maanaam Afrique jógal te dox cardinal Théodore Adrien Sarr sàkku ci autorité politique yi ak askan wi yëpp ñu jël conscience ci responsabilité bi ñu am ngir suqali Afrique Ibrahima Diame. téere la bu am ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñetti page mu duppee ko Afrique lève-toi et marche maanaam Afrique jógal taxaw te dox ci biir nag cardinal Théodore Adrien Sarr di wone tolluwaayu Afrique ci wàllu développement mu jàpp ne nag moom doomu Afrique ba tey gëmul boppam gëmul valeur culturelle yi nga xamante ni ci la war a sukkandiku ngir mën a suqali réewam. Et on se demande quand est-ce que les pays d'Afrique seront vraiment des pays émergents. waaw ba tey dañuy laaj ci réewu Afrique yi kañ la ñuy suqaliku vraiment ndax gis nañ ne ci wàllu cosaan ak aada colonisation bi marqué na leen mais ba tey gëmuñu seen bopp te jàpp nañ ni balaa ngay suqaliku faw nga gëm sa bopp bàyyi kon di dépendre ci ñeneen ñi. Aide-moi. ba tey cardinal Théodore Adrien Sarr di woo doomu Afrique mu taxaw gëm boppam te di ñaawlu itam gis-gis bi nga xamante ne noonee lañ koy xoolee ba tey. J'ai mal quand je vois que l'homme africain est... man damay am lu ma naqari lool bi ñuy wax ci Afrique ndax dama gis ne duñu wax dara lu baax ci moom njiitu Afrique yi nag am nañ ci responsabilité bu mag a mag ndax jéego yi nga xamante ne moom la ñu war a def ngir Afrique mën a taxaw des na lool. C'est évident qu'ils ont aussi une part de waaw suñu njiit yi am nañ ci part de responsabilité ndax seen politique yi gis nañ ne daanaka ci wàllu social baaxul formation ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi des na donc war nañu xoolaat politique yi nga xamante ni ñoom la ñuy définir. naaw présentation bi nag téere bi ñuy duppee Afrique lève-toi et marche daañu amal cérémonie de dédicace bi ci ñaar fukki fan ak benn bi ñu dégmal ci weeru décembre. Ibrahima Diame jërëjëf mbokk yi yéen it jërë ngeen jëf fi la ñuy yem ak yéen ci seen chronique culture bi jox leen daje ëllëg ci àjjuma ji. Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty,
Malaysia Yumo Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi. li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.